MAGGI moo leen di may Kooru Biddew. yaay loo bëgg. kaay génneel ma mbuusu jën damay taal. yaay dama nga toog ci saal bi dangaa feebar dinaa taal. waaye génneel waañ wi damay taal génneel ma mbuusu jën si suba ba tey dara teguñu ko nga naan man nee na def na nekk def na ni. Biddew ne bu ma la bàyyiti nga dugg ci biir waañ bi su ma la bàyyee nga dugg ci waañ bi su ñëwee sama dàkk xaj na ci. moom ngay dégg ay waxam man doo dégg samay wax yow maa jóg ci yow sa dàq ci man lay jóge maa jóg ci yow. allo lan bu ko bàyyi mu dugg ci waañ bu ko bàyyi mu togg du yaa ngi may dégg. sama chérie lu xew. sama goro de yow moo ñëw ci kër gi pour benn rendez-vous bu mu amoon hôpital faf nag toog taw a ñibbi nekk ci kër gi duñu sonnal na ma sonnal na Germaine lu ma togg mu wax kii dafa lakkale waaye. Mais tu ne penses pas que lii opportunité la. opportunité. Wan ko ni nga gérer sa kër. Wan ko ni nga toppatoo sa jëkkër. Wan ko ni ko ton mari n'a pas tort de te choisir. Oh, Biddew. yow war nga wax Germaine ah. lu xew. samay dugg si waañ bi mu koy tere. Germaine deful dara lim ma def dañ ko ko digal. effectivement man maa wax Germaine ba mu ko bàyyi mu dugg ci waañ bi parce que Mass sa yaay yaramam neexul te man bëgguma ko sonnal en plus tam man dinaa fi nekk moom muy togg loolu rafetul. xaw na maa dóor fii waaw. yaay heure boo bëggee ma dàq ko nag ma ko wax yow waañ bi sa waañ la saa yoo bëggee togg na nga dem togg. danga Biddew lu ma wax fii sa kër la lépp loo bëgg mu nga fi am yaay tey loo bëgg togg yaay. yomb nga torop man couscous laa bëgg. Biddew waaw jógal na nga waajal waañ wi te sama yaay mooy togg damaa namu loxoom. waaye yéen ma laaj leen ma bàyyi yaay mu togg gan su ñëwee fekk ko ci waañ bi lu may wax lii moom dinaa ci jóg une bonne fois mu jeex. Biddew Biddew man sa waañ bi xool naa fi kaani gisuma ko fi yónneel ma sa jànq bi mu jëndal ma kaani waa ma ne sa yi keroog maa ngi dégg nga naan bii mooy dem ci benn cin bii mooy dem ci ñaari cin ci yooyu nga doon defar ban moo ciy dem ci bi may togg. kon jëlal ma ci tablette bi. waaw wax nga dëgg xam naa ko fàtte woon naa ko de ma ci tablette a ciy dem ma ci tablette waaw moo ciy dem moo xam naa ko bu yàgg. baal ma ñaata. jëlal benn. ma jël benn. man ba may togg daal jënd. Germaine. lan la yaay. Germaine ana mu. dama kaa yónni. chaise laa bëggoon maa gën ma. waaw.
naam yaay lan la Biddew ba may yónni sa jànq bi kaani waxuma ko kaani gu weex lu xew sama togg bi yëpp yàqu na kaani kese la li kenn mënu koo lekk tey dinaa ko gérer yaay demal nga toog dangaa sonn di nga ko mën defar waaw dinaa ko defar yéen de dangeen a bari fen dama sonn kay xamoo sax li nga wax yaay tey moom sa reer bi neex na torop loolu kay moom macha allah. reer bi kay sa reeru jabar gi la kii kay nag tur wuy na borom Biddew bi ñu koy woowe moom la man li ma jaaxal mooy man bi ma ko toggee dafa wex xattax kaani te biñ koy lekk gisatuma kaani gi xam naa ne nag ñàkkul dafa am àndandoo ci biir waañam moo tax dama koy bàyyeex waañam tur wi ñu koy woowe wuy na ko waañ bi moom dama koy bàyyeex moom ndax waañ woo xam ne saay bu ma ciy dugg di siggi di ree saay bu may génn sëgg ànd ak kersa dootuma ci dugg ba naa tax waañam MAGGI moo leen doon may Kooru Biddew